nit ku baax day réccu tey jii doomu aadama du toujours même sax nit mën ngay wax ak moom sax tontu ko loo xam ne après bu demee da nga koy woo wala nga parce que du xam xaal bi ñu lay fekk mën na la fekk nga mer mën na la fekk nga ne ci problème mën na fekk it nga ne sax ci aalu murit niveau bi nga nekk ak fi mu nekk ni amul nga tontu ko te du gën te doomu aadama bu dul regret dara kooku nit ki il faut que muy nangu ay erreur parce que yéen ñi jàng tubaab dañuy wax ne nul n'est parfait kon doomu aadama warul loolu sax rëy la moom rëy jàppale man damay wax ne maa ngi ñaan yàlla même bu ma waxoon dara wéru yàlla na ma yàlla may oyof ak xolu bu ma déggee lu gën a wóoru loola ma mën a bàyyi man la ma jëkkoon a jàpp di may ñaan yàlla loolu parce que yow defoo ko bu dee ci Sëñ Tuubaa la li nga ciy wax yow defoo ko Sëñ Tuubaa moo ko def kon yow boo ci waxee dara tey doonul noonu ka la cay corriger di la ca ratifier kooku moo la bëggal yoon wu leer ñaareel biit mooy tey nit dana toll ci niveau boo xam ne tey mën na Gana Messere 2020 booku la Gana Messere 2023 absolument ci yëpp nag tey jii mën nga gën a say at mën na gën a yokk sa xam-xam mën na gën a dolliku nit ñu baax ñi ngay jonjool di leen fréquenté ñuy dugalante yow yaa ngi jéem a jël ci ñoom ay jikko yu baax jël ci ñoom melo yu baax mën na am jikko boo jàppoon ne sax yow bii noonu la war a demee fekk moom demeewul noonu boo jaxasoo kilifa nga gis mu doxee noonu yow nga rectifier sa erreur yooyu nit ku baax ku ne jàpp naa ne war na nangoo rectifier ay erreur doomu aadama sax mu la ay mais boo xëyee suba xëy suba ba ngoon boo tëddee bala ngay nelaw war nga jéem a xalaat journée bi loo fi def ci lu baax nga xëy boo xëyaatee jéem a def effort yokk loolu loo fi def ci lu jaaduwul nga jéem a bàyyi loolu ak teg sa bakkan ci bañ caa jéem a jëfaat mënta ñàkk